بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما mbokk yi di safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala yàlla na yàlla boole ñu defal jàmm di leen ndokkeel ci guddi gi ñu bàyyeekoo muy guddi gi laylatul xadri di ñaan yàlla lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu di leen ndokkeel itam ci fan yi ñu toll te mooy asrul awaaxir min ramadan fukki fan yi mujj ci weeru koor te ñu toll ci fukki fan yi ci gën a mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool waaye doon ci yokk ak njàmbaaram doon ci yokk tabeem doon ci yokk lu baaxam lépp yal nañu yàlla defal ngëneeli fan yooyu mbokk yi mel ni weeru koor mu ngi tàggoo waaye nag jaamu yàlla moom dafiy sax mi ngi wen ni weeru koor mi ngi jeex waaye julit bi li ko waroon ci lu baax lépp da koy war saa su nekk li ko waroon ci li mu war a mooy te ndëkku lépp itam da koy war saa su nekk kon nag rek bu weeru koor dem rek tax nga bàyyi la nga doon def ci lu baax wala la nga moytu woon te waroon koo moytu nga delluwaat ci déedéet su boobaa koor ga juralu la taqwa te koor li mu war a jural nit ki moo di attaqwa ndax yàlla bi mu farataalee koor la'allakum tattaquuna la wax bu ngeen wooree ndax ngeen mën a dolli ku ragal yàlla kon nag lépp loo xam ne yaa ngi ci doon góorgóorlu ci weeru koor gi ngir bëgg ci tuyaaba na nga ko continuer lépp loo xam ne yaa ngi ko bàyyi woon ngir ne dangaa woor loola moom du lu jaadu ci yow na nga ko bàyyi lu dul ne lekk ga ak naan ga ci bëccëg weeru koor waaye la nga tere woon say cër yépp ci lu xaraam ci lu bon bu weeru koor jeex mukk tax nga delluwaat ci ndax fa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafir ulaayka humul kaafiruun wala saalimuun kon weeru koor a ngi noonu mu mel ni weeru koor buy jeex itam xel yépp day dem ci li ñuy tudde sadaqatul fitri te mooy asakay mudum koor kon tey waxtaan wi ci asakay mudum koor lañ koy jubale bokk yi asakay mudum koor di loo xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo ko yoonal ci julit bi nga xamante ne nii wooroon na ba koor ga jeex mu nekk loo xamante ne nii looy génne la ci sa alal jox ko ñi nga xamante ne nii ñoom nga ko war a jox te yàlla subhaanahu wa taala tudd leen ci alquran kon wa huwa sadaqatun yuxrijuhu as-saa'imu yuxrijuhu li nafsihi wa li iyaalihi mbir la moo xam ne nii ki doon woor wala kilifa gu nekk daf koy génneel ko njabootam loolu lu ñuy génne lan lay doon la ñuy génne nag moo di la nga xamante ni nii waa réew ma moom la ñuy dunde wala boog la ëpp ci waa réew ma la ñuy dunde loolu la ñuy génne nuñ koy génne itam muda lay toll muda moo di nit koo xam ne dig bi nit la def ni ñaari loxoom tib sotti dal di tibaat sotti mu defee loolu moo di mudda bu ñu ko nattalee nag ak suñu peese tey yi dañ koy nattale ci ñen ñi ne 2 kilos ñen ñi ne 1 kilo 800 waaye lu gën a lémt daal moom na mat 2 kilos ñaari kilos ca la nga xamante ni ni moom la waa réew ma di dunde lu muy waral dafa lay laabalal wala mu évancel la sa rëcc-rëcc yi nga xamante ne nii daloon na la ci koor
moo tax Abdullah ibnu Abbas ne faradallahu sallallahu alayhi wa sallam sakaatal fitri tuhuratan lisaa'imi mina laxwi wa rafsi wa tu'matan lil masakin man adaaha qabla salaati fa hiya sakatun maqbula wa man adaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat nee na yàlla farataal na muurum koor ci ñun mu nekk loo xam ne nii day laabalal ki wooroon ci njuumte yeeg rëcc yi nga xam ne defoon na ko ci koor gi waaye itam mu nekk loo xam ne nii dañ ci le al miskin bi ngir mu mën a yëg boppam ci bés boobu bésu korite mu ne képp koo xam ne nag génne nga ko laata ngay julli ji yow day am nga asaka bu ñu nangu képp koo xam ne nag dangaa julli ji ba ñëw door koo génne nee na yow ab sarax rek nga am ci sarax yi kon nga jànge ci hadis boobu génne gi lu muy waral ak itam kañ lañu koy génn kon génne gi la muy waral mooy dafa lay laabal ci rëcc yooyu nga xam ne daloon na la ci ay njuumte waaye itam dafay dox diggante ki ñàkk ak mu am stress feetu korite boobu ndax axnuuhum an su'aali fi yawmil iidi la yonent bi wax na ngeen dox seen diggante ak laaj ci bésu feet boobu mu ne nag képp koo xam ne joxe nga ko laata ngay julli ji yow am nga asaka bu ñu nangu képp koo xam ne dangaa julli ba ñëw nag door koy joxe nee na ab sarax rek nga am ci sarax la kon nag bu ñu nee weer wi feeñ na rek foofu lay ware mën nes koo génne ci guddi googu ba bi nga xëyee ba keroog ngay julli ci waaye nag it mën nañu koo génne 2 jours avant mën nañ koo génne 2 jours avant waaye nag foofu waragul waaye nag dagan na ko waaye nag bu weer wi xasee feeñ rek foofu nag la ware nga xamante ne nii soo ko génnee ci guddi gi baax na boo xëyee suba teel génne ko itam baax na waaye nga jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko yeyoo laata itam nag ngay dem di julli ji boo ko dencee nag ba julli ji ba ñëw nee na soo ko génnee te ab sarax rek nga joxe ci sarax yi kon waxtu woowu lañu koy génne waaye kan moo koy génne itam boroom kër gi moo koy génne waaye moo koy génneel ñi nga xamante ne ni seen ak dund moom la war kon képp koo xam ne ni sa dund moom la war rek su boobaa yaa ko koy génneel moo xam xale la moo xam mag la moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam góor la moo xam ab jaam la waaye ginnaaw yaa ko war a dundal rek yaa ko koy génneel kon loolu itam la cay tegtal mooy xadis bi nga xam ne Abdullah ibnu Omar nettali na ko mu ne faradallahu sakaatal fitri min ramadan yàlla farataal na asakay muurum koor ci weeru koor ala kulli muslimin alal abdi wal xurri wa dakari wa unsa wa saxiir wal kabir mu ne war na jaam waaye war na itam as gor war na itam xale war na mag waaye war na itam góor war na jigéen kon képp koo xamante ne nii rek moom ab julit la te ak dundam war la su boobaa danga ko koy war a génne donte xale bi dafa gànne woon àdduna laata fajar gi di fenk su boobaa danga ko koy génne bu fekkonte ni nit ki dafay faatu itam bi nga xamante ne nii war na dañ ko koy génne kon bi weer wi feeñee nga xam ne war na ku fi faatoo te woon dañ ko koy génne waaye nag borom kër gi moo koy génne génneel ko njabootam ci lan lañu koy génne mooy li ñu la wax léegi ci la ëpp ca waa réew ma la ñuy dunde lañu koy génne ndax mën nañu ko génne ci xaalis borom xam-xam yi wuute nañu ci am na ñu ne mën nañu koo génne ci xaalis am na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësu koo génne ci xaalis waaye li xew daal te wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne axnuhum ani su'aali fi yawmil iid na ngeen dox seen diggante ak laaj ci bisu iid bi bu fekkee yow réew mi dugub la ñuy dunde te mu wóor la ne dugub moom mënul dara ci feet bii ndax koo ci joxoon dugub itam ala kulli xaal daf koy jaay te itam bu koy jaay mënatu koo jaayee njëggu toll nii la dugub di jar te itam mën naa bañ a gis ku ko jënd mën naa am coonoob jaay ndax xaalis ba lay yitewoo ndax xaalis ci lay mën a xotti yéwe ci lay mën a xottil doomam ci lay mën a ndugge ci lay mën a jënde ndawal ci lay mën a waajale li nga xamante ne mooy feet bi
te yéen bi noonu na ngeen dox seen diggante ak laaj ci bésu feet bi kon loo tax ñële gis ne kon war nañu ko koo mën a jox ci xaalis donte yéen bi sallallahu alayhi wasallam jox ko woon ci xaalis fekk na jamono jooju la ñu doon dunde koo ko joxoon moom dana ko mën a defe ci feet bi waaye fi mu ne nii feet moom daanaka dugub wala ceeb du ñu toog ceeb ci bésu feet bi du ñu toog dugub ci bésu feet bi kon ay pombiteer la ñuy fàggu ak sobleeki ndawal ak yooyu kon ginnaaw du ñu toog loolu nga koy jox nag te boo ko joxee loolu da koy jaayaat kon kay yow wax dëgg yàlla nga jox ko xaalis noppal ko dox sa digganteem ak stress boobu yaakaar naa loolu mooy gën kon ñooñu loolu la ñu gis ba ne mën nañ koo génne ci xaalis kon nag wax nañu la joxe ga la muy waral wax nañu la itam ku ko war a génn wax nañu la itam ñi mu koy génneel wax nañu la itam kañ la ñu koy génn wax nañu la itam nu muy toll wax nañu la itam ndax mën nañ ko natte léegi nag ñan la koy jox ñi mu koy jox mooy ñi nga xam ne yàlla tudd na leen ci alxuraan inama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha wal mu'allafatu qulubuhum wa fi riqaabi wal xaarimina wa ibnu sabili wa fi sabilillahi wa ibnu sabili soo ko génnee fuqaraa yi nañ koy jox ak masakin yi faqir mooy koo xamante ni nii am na waaye la mu am doyu ko kon faqir moom yaatu na lool am na waaye la mu am doyu ko te it nag moom mënta dem di laaj kon kooku moo ci jiitu miskin mooy ki nga xamante ni nii moom amul dara te itam rusta dem di laaj moom ma ngay yalwaan rusta dem di laaj kooku moo ci topp al fuqara wal masakin waaye dinañ ko jox amilina alayha ñi nga xam ne dañ ciy liggéey ñi nga xam ne dañuy jël asaka yi di ko déplacer di ko dajale ngir di ko jox nit ñi di ko séddale ñooñu itam mën nañ leen cee jox waaye wal mu'allafatu qulubuhum ki nga xam ne nii dafay door a dugg ci lislaam ñu bëgg a miin loo xolam lislaam kooku itam danañ ko ci jox gan la ci lislaam ñu bëgg ko wan ne ko lislaam diinay solidarité la diinay jàppalante la ñooñu dañ leen ci jox waaye wa fi riqaabi ki nga xam ne ni ab jaam la ab sangam ne ko boo ma joxee nangam ma goreel la mu toll ci dajale loolu moom itam mën nañ koo jox ci asaka jooju waaye ki nga xam ne dafa tumranke nag bari ay bor moom dafa bari ay bor lool nga xam ne réew mi mu nekk bor yi dafa bari ci moom ba mu xat fi ba tumranke fi moom itam mën nañ ko caa jox waaye mën nañu koo joxe itam ci yoonu yàlla ñi nga xam ne dañuy waajal ab xare ji ci yàlla ngir yàlla mën nañu leen yoo jox ñu dimbale ko ca la ñuy soxla ca xare ba jumaa ja ñuy tabax ngir yàlla mën nañ ko caa def daara ja ñu taxawal ngir yàlla mën nañ ko caa def teen ba ñuy gas ngir julliti yàlla yi mën nañ ko caa def ibnu sabil ki nga xam ne itam dafa nekk ci aw yoon ne ci tukki nga xam ne tukki moom tumranke la mettit la coono la kooku itam mën nañ ko caa jox ndax bu fekkee am na alal itam ci am réew ba mu xasee soobu ca tukki ba rek mën na am tumranke dab na ko mën na am gàllankoor dab na ko kon ñii lañu koy jox ndax mën nañ koo toxal nag ci am réew jële ko ci yóbbu ko ci meneen réew wala ëpp dëkk yóbbu ko ci beneen dëkk la gën mooy dëkk bi nga xamante ne nii moom nga nekk ginnaaw am nañu ko fi yittewoo nga jox leen bu fekkee nag waa dëkk baale gënuñu ko yittewoo lool bu fekkee ñeeleeg ñoo ko gën a yittewoo lool nag su boobaa nga transféré ko fa dara nekku ci waaye nag bu fekkee ñoom ñëpp yittewoo nañu ko wala ñii sax ñoo gën a yittewoo kon lay gën mooy boo ko génnee nga jox ko ñii nga xamante ne nii ñoom nga jege ñooy say jëkkandoo ñooy say jege ñaar kon mbokk yi loolu moo aju ci asakay murum koor ñu toll ci ay fanam nga xamante ne nii kon ku mu neex rek suba mën nga koo génn ndax bu desee ñaari fan mën nañ koo génn waaye koo xamante génnee goo ko itam nga fexe bu ñu nee weer wi feeñ na rek nga génne ko ca boo xëyee bala ngay julli ci loolu moo aju ci asakay murum koor mu mel ni egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi lu ci jub ci yàlla la lu ci dëgg ma te dëgg doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr ليلة القدر خير من 1000